ami site internet yi Les Infos TV dat leen ak jàmm ci xibaar woy leen di abonné di like di partager Serigne Habib Sy moom nag tey moo di ay révélation yu yaatu ci situation politique bu nekk ci Sénégal ak ci ki nga xam moo di Ousmane Sonko moo ni ci nekk ay révélation yu yaatu nag indil soutien wu ki nga xam moo di Ousmane Sonko wax na nag Ousmane Sonko nag lii nga xam si ne moo ko dal nag ay nattu kese la te incha allah nag dina ci génn wax na nag Ousmane Sonko yàlla bu dee day doon li nga xam moo di président daal kenn mënu ci dara moom it Serigne Habib Sy nag muy ñaan kii di président Macky Sall nag mu xoolaat fi muy teg tànkam bu baax.